waxtaanal ci diw yombul da ngeen di wax ba saxal dem ci lenn nga mën a wëlbatiku loola fàttali la nga wax leen man nag ci kër gi laa defaroo Baye Mbacké damaa ñëw sukk jébbal ko sama bopp ne ko jébbal naa sama bopp adduna àllaxira mu ne boole naa ko samay bokk boole naa ko sama bopp ak samay bokk yëpp jébbal Sëñ Tuubaa xam nga loola ba ma ko mu ne ma ci laa duggee bi ma fi ñëw fekk naa fi ñi ma fekk ma fi tedd laa fekk ci doom ji ma ak Tafa ci doomam waaye nag daanaka ci wàllu liggéey moom maa ci fën na féete ndax man dama liggéey ba sonn doog a ñëw ci kër gi ba mu ñëwee sëñ Mbàkke dafa ne ma sëñ Mbàkke ndax jàng nga alxuraan ma ne ko déedéet mu ne Abdou Khoudous na nga ko bindal ka ndax mu am la xam lu mu jullee léegi ma nekk ci loolu ci benn weeru koor ci laa jàng ci laa baa siin ci laa péri ci benn weeru koor loolu yàlla dimbal na ma ci kër gi nag fi laa yaroo fi laa màggee lu ma xam fi laa ko xamee su ma defaroo kër gee tax kër Baye Mbacké nag naa Sëñ Tuubaa nee na moom bariwul lu day waxtaanee mbooloo ma ñëw toog di déglu xam naa ci man na maa nett ci moom lu bari loo xam ne day wax ne bés nangam mas na maa dégg ci Baye Mbacké mu ne borom nee na ma bés nangam Mbacké ku ngeen fi yendaloon ma ne ko xanaa yow Mbacké mun na ko bis boobu de sama téeméeri xasewu ci kaw suuf Jibril alayhi salaam laal bëggoon woon loolu Baye Mbacké wax moo ko wax dugal ne mun dugg suñu nopp yi mu ne bis nangam kan ngeen fi yendaloon ci kër gi mu ne xanaa yow Mbacké mu ne ko bis nangam boobu de sama téeméeri xasewul ci kaw suuf Jibril alayhi salaam laa leen bëggoon woon Baye Mbacké nee na bis boobu ñu ngi ko doon liggéeyloo genn wantaay boo xam ne ki koy upp du nekk ci biir kër gi day nekk ci biti di ko ñoddi muy upp te du nekk ci biir bi bis boobu Baye Mbacké nee na ma ko ak yeneen xam nga li ma la wax nii suñu toogoon di waxtaan ba sa xel lenn ci dem ci lenn da nga mën a wax leneen lu bari waaye waxtaan ci Baye Mbacké na yombul waaye ni may leen di yéen ñi nga xam ne nun taalibe yi ak yéen ñi nga aju ci moom di war ko fee wuutu ëllëg melakaanam na ma meloon jéem leen ko mel rek jub xocce rek bëgg ñëpp rek kër gi kenn mu fee dóor nit wala aaye nit dara yow yaay xool ba xam ne lii waroo ko def rek nga xam ba kër gi kenn du fi dóor nit kenn du fi aaye nit dara yow yaay xool ba xam ne lii waroo ko def nga def nga bàyyi ko def ñëpp a ko ragal ñëpp a ko bëgg du woote lim daan def amoon na benn kii bu mag bu nekkoon fii su ko fëggee kër gi ñëpp a ñëw benn am ab bradal ne ko kii li daan naan kafe la yoroon su ko dóoree nii kër gi yëpp a ko dégg te kenn du xaar ne kenn ku ne da nga jàpp ne yow la woo da nga ñëw ba fii Baye Mbacké siimal na ma fii cere di ma nettali naar bi jóge woon gànnaar ne Mbacké dafa ñëw fekk fi Sëñ Tuubaa ne ko Mbacké samay doomi baay yi ma bokkali baay yëpp wàcc nañu alxuraan man rek man mënta jàng alxuraan Baye Mbacké nee na cere la ko siimal Sëñ Tuubaa nee na cere la ko siimal mu lekk ba reg mokkal alxuraan boobu jamono mi ngi may jox fii cere ma ne ko cere joo jaykat da sëñ bi ma ne ko nag ma ko ci defal cere yi Baye Mbacké di reetaan ma ne ko cere fekk na Baye may jox ma cere fii ci biir nii bii ma ne ko cere joo nga da sëñ bi defal na ma nga defal ci sama cere yi loolu wax naa ko ak Baye Mbacké muy reetaan waaye nag xam nga li ma la wax nii xam naa lu bari lu ma mën a wax waaye doo ko mën a nu mënu ko tëb nii di répété kër gi nag fi la ñu yàbb màggee fi la ñu defaroo
li ma leen xamal mooy dama sant yàlla kontaan lool ñaan sunu borom yàlla mi defar nga xam ne lu jot mu defar ko lu jot mu amal ko li amal na lii tey na continuer faw te kenn ku ne na ci teg tànk tubéy ni góor ak jigéen maa ngi ndaw na ko nit ñëpp kenn ku ne bàyyi na xel bis bi kenn ku mu nekk nga def sa bés loolu moom maa ngi leen ko ñaan. xalifa sëñ Mbacke Diouf muy sëñ Cheikh Diouf ak rakkam ji sëñ Mbacke Diouf mu sëñ Tedd Diouf muy jëwrinam di léppam nga xam ne mag ñi ni leen doon àndee rek kon tey bu ñu demee ba bis bi am rek mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Tuubaa ñëw di fekk bis bi di siyaare si nga xam ne na mag ñi ànde woon la ñu ñëpp àndewaat na tey ji ñëpp àndewaat tey rek daal lañ nga xam ne yoonu murit mi ngi noonu. bi ñu jógee ci sëñ bi ñu jógee ci sëñ Mbacke mu sëñ Mbacke Diouf bu Sébi Xotaan ci témoignage yi mu def ci Mame Mbacke Diouf ak ni mu yaroo ci kër gi dañuy jox sëñ Aliou Bob bi nga xam ne wëllëre sëñ Tedd la woon te yàgg moom sëñ Tedd lool wax dëgg yàlla jaxasoo moom daan la ko bari xam na ko ci kër gi moom lañ bëgg a jox kàddu gi bisimilah moom. rahmatullahi taala wa barakatu leen mbooloo maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Khoudoss mi nga xam ne moo toogaayu waaye Serigne Mbacke Diouf ci kër gi léegi te di leen ñaanal mook rakkam yi yëpp yàlla yegal leen fi te wéral seeni cër man nag kër gi moom mën naa ci am ab cant boo xam ne xam naa fu mu tàmbalee waaye xam na fu mu yem te lépp ak Serigne Tedd Diouf mi nga xam ne moom laa taxooloon mu xamal ma lu bare ñu doon waxtaan lu bare ci kër gi ko daana wax naa man fu ma toog rek su ma la fa gisul day mel ni dama xaw a weet te man it noonu laa meloon ci moom an nañu ay béréb bi yoon mu wax ñooña ne su ngeen ma gisul to gis kii gis ngeen ma su ngeen ma gisee to gisul leen ko it xam ne gis ngeen ma loolu Serigne Tedd Diouf moo ma ko wax ma di ko ñaanal yàlla suñu borom bi nga xam ne mooy am lu baax lu nekk ci loxoom la nekk yal na yàlla yokk ay leeram ak xiiwalam ak mboolem ñi nga xam ne njabootu Baye Mbacke la te génn ci kër gi yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Baye Modou Ndiaye ñu xam nga Baye Modou Ndiaye wilaaye moom kenn nattalu ne moom kër gi moom dara ump ko fi ndax yàgg na fi lool wax dëgg yàlla mën na cee wax lu bari ci diggante suñu tedd Mame Mbacke ak ku tedd ki ñu bëggoon mu tabal ci ay kàddoom rek baaxee na ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci bés bu tedd bii nga xam ne bésu ngëneel la bésu waaju baax ji doon liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëm di ko wax Mame Mbacke Diouf ñu teew tey jii di fàttaliku bésam bi ak a barkeelu ci jëfam ju tedd joojee mu doon liggéey liñ ciy dollee jëkk a wax mooy sant yàlla bu baax biñ fi mënee teew te teew ci këram jii di ko fàttaliku te ku baax ku ñuy fàttaliku ku ne fa nga nekk ca bar saqal moom nii di nga yëg ne ña nga bàyyi woon mu di doom mbaa di xarit ñu ko lay fàttaliku di la ñaanal di la yónnee ay xéewal nga di ko séddale ca mboolem ña nga fa nekkal fii nag dañuy wax ne kër Baye Mbacke Diouf waaye kër Serigne Touba la ndax ki fi nekkoon Serigne Touba la fi nekkal di ko liggéeyal guddeeg bëccëg man dañuy wax ne li muy toog ci kër Serigne Touba ga di fa liggéey moo ëpp li muy toog ci këram ndax daana jóge fii dem ba yegg liggéey ba del si toog bëgg a noppalu ñu ne ko kaay wuy mu delluwaat ñun nag yàlla boole noog moom ci ndigalal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma lam doon liggéeyal maam Serigne Touba liggéeyal ko Cheikh Modou Moustapha ba Serigne Cheikh ñëwee daa mel ni day door a tàmbali bi liggéey ci gëm Serigne Cheikh ak bëgg koo liggéeyal ak bëgg lu baax te du ci doyal daana jóge fii di ñëw ca biir kër sëñ ba bu ngoon jotee ci tàkkusaan ca daayira ba ci mag mu toll ni moom ak li mu liggéey lépp waande mu bëgg loola tonawu bëgg it wan nu yoon woo xam ne dinañ xam ne liggéeyal ku baax moom du jeex te du doy
ndax bu dee def loolu moom mi mag te toll foofu nun gune yi ndimbal la ci nun tax na ñu sax ca liggéey boobee sax boo xam ne jàpp nañ ko jàpp boo xam ne jàpp nañ ne luñ ca bëgg rek mën nañ ko caa am rawatina nag la nu ca Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxoon ne maa leen boole ngir yàlla ak sama jëmm bëgg ngeen di liggéeyal yàlla ngir sama jëmm na ngeen koy defee nag mooy da ngeen di bëggante da ngeen di soppante da ngeen di wóolonte te lu ci yittey kenn di yittey ñëpp ku am yitte ku ne nga ba ko ba yittey kooka sotti ngeen soog a dellu ci yittey seen yittey bopp sant naa leen nag ñaari cant ndax bi ci jiitu mooy li ma leen sant te ngeen ànd ñoo def ko ba ko ñaareel mooy seen alal ji ngeen jël di ko ci boole te santuma leen ko waaye maa ngi leen di xamal ne lii ma leen sant de su ngeen ko defee nii ma leen ko sant te koo bax su ëllëgee di ngeen ñëw fa sunu borom te su ngeen fa ñëwee di ngeen ma fa fekk te su ngeen ma fa fekkee di ngeen am li ngeen bëgg loolu Serigne Cheikh na ko wax ca biir kër gee ju gàmmo ba noppi wax ne li ngeen di dajale it di ko indi ngir man su fi amee benn taalibe boo xam ne am na yitte te yitte je alal di ko def li ngeen yor su ko matut na ngeen jël la ngeen mu fi tegaloon defe ko di ci téye ba mu mat nam ko bëggee la ngeen ma dajalee bu ko matut fu mu mën a nekk su ngeen ma fa fekkee la koy mottali ma jox leen ko ngeen mottali ndax ndimbal léegi jàppante geeg liggéey bi rek laa bëgg ma taxaw kon nag yitte ju ci waayam rek la ci ñëpp a taxaw Mbacke Diouf nag daa doonoon koo xam ne da doon liggéey yàlla te bëggul dara ndax mag ñi kat buñ bëggoon dara lii nu yor bala nu koo yor ñoo na koy jox baa ñu yor ko ñoom waane mosuñoo bëgg lu bëgg sëriñ bi ak liggéeyal yàlla rek moo tax may wax ne jeexitali sëriñ Touba yooyee ak jeexitali ñu dafa doon liggéeyal moo law ba gaar na ñun gune yi saa ñuy jógee bunt bu ñu ubbi mu ubbeeku ñu defee ne nu ne te fekk ñoom ñu war na ubbi bunt yi te soxlawuñu dara ñu teg fa bunt yi nag ku bokk ci ñoom nag soo ñëwee rek ñu ubbil la ko nga daal di def la nga bëgg defe ne sa ngóora la fekk na ñooma de lu fi xew rek mag ñi la lu fi xew mag ñi la ñu leen wutu woon it noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal ñu ku mel ni sëñ Abdou Karim Diouf sëñ Abdou Khoudoss fu sëñ tedd ñëw la Baye Mbacke bëggoon te doon ko santaane ñu gis mu doon ko def ci seen kanam te loolu rek ca la ñu nekkoon bëgguñu leneen li dul la suñ Mbacke Diouf doon def rek te xam ne ngëneel la bañ ko bëggee te li ko def nag defe naa ne kenn ku ne ci ñoom gis nga jeexital di tax nga gën a jàpp loola nga gën koo wóolu gën koo jàpp def ñun bokki taalibe yi noo ngi sant yàlla di sant Serigne Cheikh mi nga xam ne moo nu teg ci yoon wi ndax dafa waxoon bis ne damaa xool yoon yi jëm ci yàlla mu toll ni nooy bindee fi ci bari ma xool ba ca gën a gaaw ëpp ca njëriñ te amul benn ndog ma teg leen ko mooy daayira soo ci ma leen teg nag su ngeen ko wàccut comme noonu ma leen ko waxee rek fu ngeen bu ëllëgee fu ma nekk ngeen fekk am xotti li ngeen am li ngeen bëgg fas nañ yéene nag duñ ko wàcc mukk liggéeyal yàlla liggéeyal sëriñ bi def suñuy tawfeex ak suñuy tey ak suñuy ëllëg yëpp ñu def ko ci sëriñ bi kon ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi wutu tey jii jëmm yu tedd yooyu muy sëriñ Cheikh Diouf moo fi wutu Baye Mbacke sëñ Mbacke Diouf moo fi wutu sëñ tedd yàlla leen yàlla dolli xéwal dolli seen wërsëg dëgëral leen ba lu ñu yéene ci liggéey boobu leen liggéeyu waajur yooyu ñu mën koo def dañu ànd koog noonu ak jullit yëpp yàlla nu yàlla sàmm nangul na suñuy jaam jéggal nu mboolem suñuy rëcc te saxal nu ci lu baax damay wax ne nun doomu aadama lu nu def lu dul lu baax tooñ nañu yàlla ndax li yàlla bind lépp ni mu toll mu jël doomu aadama ne yaa ma fi wuutu ci kaw suuf loolu kookee la defal la loolu loo def lu defal la def lu baax rek tooñ nga ko mooy suñu njëriñ tey ak ëllëg salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu kenn tànnulu ko sa bopp ba tax na loolee yàlla féetalenu ko
tànnal nu ko kon ku góorgóorlu tuuti rek da nga jot si cër bu wér te mënees na ci am yaakaar ndax wax dëgg yàlla doxin yi rafet na lool toppante bi it wax dëgg yàlla bokkoon na ci lii yoonu nii jariñoo ci lii fi sëñ bi bàyyi te mel ni yéen a ngi ci yàlla na yàgg te seytaane bañ ci am yoon waaw sant nañ leen bu baax wax dëgg yàlla mooy li ma leen waxoon rek mooy yëf yi moom day lenn ndax sëñ bi la ak dongo yi sëñ bi moom sëñ bi la moom kese la ñun ñëpp dongo lañ xañ na dañuy am ñuy féetali fii ñuy féetali leen fii waaye ñun ñëpp dongo lañ waaw moo tax nan yàlla doole dimbali rek bañ yàgg koo teewee te dajee si ngërëmul waajur yi jaay say du yot sant nañ leen bu baax sant nañ leen bu baax wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaare bu baax jox ku ne sa wàccuwaay di teew fii ci bërëb bi nga xam ne mooy kër Mame Mbacke Diouf ñëpp xamoon ko ci diggante moom Maam Borom Touba tey nekk bisam bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku di ko ci ñaanal tombe ñaar fukki fan koor ren mi édition ba nga xam ne sët bi njëkk ko wuutu muy Serigne Cheikh Diouf monsieur Abdou Khoudous nekk sët bi ko njëkk a wuutu di ko ci màggal ànd koog daayira soppe Mame Mbacke Diouf ñu dikkoon tey toog ak ki nga xam ne moo yor organisation ma si Ibrahima Kane jàmbaare lool ci liggéey bi ñu di ko laaj si Ibrahima wàccaayu màggal gi ba man egsi fi tey nan nga ko taxawee nan nga organisé ba réussite bi ñu gis tey ba ñëpp rafetlu ko ñu laaj rek pas-pas bi ak jaayante bi nga ko def nga ko ak ñu ngi ko àndal ñu amoon ay leerlu rek nga leeral ñu maanaam bis bi ni ñu ci taxawee ak expérience bi nga ci am ndax loolu xam nañ ci bu baax ci yow sëñ Ibrahima ñoo ngi lay jox kàddu gi nga daal di leen bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jërëjëf Serigne Madiaw Sall ci question bi di sant suñu borom subhaanahu wa taala mi nu may ñu fekkee waat màggal gi ren jii gannaaw ban ci fàttalikoo sunu wajur sunu sëriñ di sunu lépp di sëriñ Tedd Diouf nga xam ne waxtu wi daaw lan koy fàttaliku ci lañ ko doon ñaanal ren muy première édition bu màggal goo xam ne sët moo ko jiite di sëriñ Cheikh Mbacke Diouf moom Baye Abdou Khoudous waaye mu ànd ko nag ak daayira soppe Mame Mbacke Diouf yi nga xam ne ñi ngi ko tënk ci ñetti section muy section Touba te yàlla dogal ñu jiite ko waaye section Diourbel Serigne Mor Dem jiite ko waaye section Dakar Serigne Thierno Diakhaté jiite ko ak bokk ñu àndal yëpp di sant bu baax Serigne Madiaw Sall mi nga xam ne moo jiite communication bu kuréelu daayira soppe Mame Mbacke Diouf di ñaanal baax Serigne Cheikh Mbacke Diouf toogaay bi yàlla na ko suñu borom yàggal lim yéene liggéeyal wajuram wa yéene ko liggéeyal maamam ja yàlla na may ko kattan ba mu def ko ni mu ko bëggee ak rakkam yëpp waaye di nuyu jëwriñ yi nga xam ne moo jiite liggéey bi di Serigne Mbacke Diouf doon président kuréel gi nga xam ne mooy daayira soppe Mame Mbacke Diouf ak bokk yi nga xam ne ñoom la ci nekkal mu mel ne wax dëgg yàlla wàccaay yu yàgg na waaye nag wàccaay wu ne bis ba dana mas a ñëw tey nag ñoo ngi ci cappaandaw ji yàlla dogal na dog nañ ba noppi ndax bis bi niñ ko tënkee woon rek mooy bu nu xëyee njàngum alxuraan ak durus xasida ba bëccëg sunu dogee ba noppi nag ñu def bernde yi reer
sunu reere ba noppi dem ca baas ba def waxtaan wi loola defar nañ baas ba noppi kuréel yaa ngi jàng xam naa ne incha allah ci kanam tuuti soxna yi waajal sunu noppee ñu dem ci bâche ba pour eggale li des ci guddi gi waaye mu doon it loo xam ne organisation boo xam ne yomb na ndax ñi ngi ko seqoon sunu waa mbokki daayira wilaya Diourbel ak mboolem wilaya ndax wilaya Taïf ngi fi woon wilaya Touba ngi fi woon wilaya Thiès ñoom ñëpp ñëw ànd ak ñun ci bis bi ak wilaya Kaolack ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw wax dëgg yàlla ngir xañ na ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñoo jiite tey kër gi dañuy ñenn ci liggéeyu wilaya muy sëñ Cheikh Diouf mii nga xam ne ci département social bureau fédéral moo topp sëñ Mamadane waaye sëñ Mbacke Diouf mii président bet département organisation bureau fédéral moo topp sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma mi ko jiite kon bu ñu wootee wilaya dañ leen sawar a wuy si waaye nag kër gi kenn ku ne xam ne ne kër sëñ Mbacke Diouf amut xëj ak seen ñëpp a fi ne ñëpp a fii ñëw ndax sëñ Mbacke Diouf sëñ Touba la woon ñi fi teew ñëpp sëñ Touba tax ñu teew fi kuréel yëpp a fi teew kon bu yàlla dogalee ñu yore organisation bi ñi ngi rafetlu bu baax taxawaayu commission d'organisation wilaya Diourbel te sëñ Bassirou Mar jiite ko waaye ñi nga xam ne ñoo topp ci ñun ci ci organisation soppe Mame Mbacke Diouf muy sëñ Moustapha Diouf moom Baye Tafa waaye sëñ Moustapha Diouf mu Baye Tedd ak sëñ Dame Diouf Dakar ñu ànd ko ak ñoom ak soxna Oumy Ngom wax dëgg yàlla ñuy ay jàmbaar yoo xam ne sous commission yi kenn ku nekk fañ la joxoon lañ la dénkoon nañ ko bëggee wax dëgg yàlla suñ ko amut à 100% it amee nañ ko lu mu néew 70% la ca des nag nit ñi nga xam ne ñoom lañ koy seqanteel ñoom ñoo koy xam ñoo koy mën a mottale waaye ñun daal pour ñun li nga xam ne moom jàll nañ ko sant nañ ci yàlla bu baax a baax di santit bokk yi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon di santit waa communication ci liggéey bi ndax li rek moo am solo mbir mu ne dañ koy fàttaliku kon yàlla na yàlla dolli dimbali di sant bu baax sëriñ Madiaw. waaw jërëjëf sëñ Ibra kàddu yi leer na nañ te wax nga ko ci kaw xam-xam wax li tàmm nga ko xam nga ko bu baax miin nga ko kon dañ la ci sant ci gërëm rek di ñaan yàlla at yi ñëw liggéey bi gën a ñoŋ ca kaw wax di yàlla comme organisation bi ni ngi tëddee ba egsi fi tey macha allah lépp rafet na te di ñaan yàlla liggéey bi gën a wér rek baax na jërë ngeen jëf. ginnaaw bi ñu jëlee sëñ Ibrahima Kane mi nga xam ne moo chargé comme organisation ñoo ngi dikk ci nga xam ne mooy sëñ Mbacke Diouf di jëruñu liggéey bépp ki nga xam ne moom moo yor ndigal lépp ñuy liggéey bi nga xam ne moom la daayira bi doon liggéey boobaak léegi di ñu ko laaj maanaam liggéey bi nga xam ne moom sant na ko daayira bi nan na ko gisee ak it taxawaayu bis bi mu leeral ñu ci lu bari ak soññee mbokk yi ak képp nga xam ne ñoo ngi ci daayira bi ngir daayira Mame Mbacke Diouf bi nga xam ne sët yi taxawal nañ ko wax dëgg yàlla boobaak léegi ñu ngi ci dox di ci liggéey moom ki nga xam ne mooy kilifa gi ñu bàyyi ko kaddu gi mu génn ci ay xalaatam ak kaddoom ngir soññaat mbooloo mi ngir ñaax ñu ngir gën noo taxawal ci bis bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di siyaare képp koo xamee ne ko yaa ngi déglu sunu kaddu di ñaan sunu kaddu fekk ñëpp ci jàmm. waaw sëriñ Madiaw ni nga ko waxee rek ak ni nga ko laajee mooy bis bi nga xamee ne moom lañ doon taxawal sëñ Mbacke Diouf bis bi fi wujjee boromam mu toll ci ñeent fukkeelu atam ak juróom-ñeent ci ren 2023 ñu koy amal toom la ñaar fukki fani koor fii ci alboqatal mubaarak njaareem jàkkaarloog jumaay Sëriñ Touba. muy bis boo xam ne yàgg naa taxaw waaye sët yi nag dañ cee am taxawaay yu am solo yoo xam ne daayira bi ñu taxawal daayira sët yi ñoo ko saytu ñoo ko yore téegu seen bopp muy daayira boo xam ne am na benn section bu nekk Touba am bu nekk Dakar ak bu njaareem bii nga xam ne mooy bi sëñ Mbacke Diouf dëkkoon muy daayira soppey sëñ Mbacke Diouf romb na sët yi
romb na taalibe yi waaye képp koo xam ne sëñ Mbacke Diouf soppeem nga mbooleem daayira bi ubbil na la bunt bokk nañ ci di ko saytu. bis bi nag bi muy jub am nañ ci ay waxtaan yu yaatu yu ñu ko doon waajalee ci commission yi nga xam ne ñoo am daayira bi ni ñu ko waxee léegi muy organisation communication affaires sociales ak finance ak administratif ak lépp commission yi nga xam ne amoon nañ daayira bi kenn ku ne amoon nga ay xalaat ak naal yoo xam ne amoon nga ko ngir jëm ci bis bi. yàlla nag suturaal nañu ba nga xam ne xaj na du ma ne lépp amee nañ ko nañ ko bëggee woon waaye la ci ëpp nag amee nañ ko nañ ko bëggee woon rawatina ci taxawal bis bi taaral ko waaye dëppale ko ak sunna ni ko sëñ bi santaane woon dëppale ko ak borom bis bi mooy lépp luñ ci def mu tegu ci ak taalibe tegu ci sunna ñu tàmbale ko jàng alxuraanu karim daara yu bari jàng nañ fi limi kaamil yu takku ngir waajale ko bis bi biñ ci yegsee it daara yu bari teew nañ ci kër gi yeggale kaamil yooyu nga xam ne tàmbali woon nañ ko muy li ëpp solo ci ak ñaan di alxuraanu karim ak xasida ak salaatu ala nabi ak tudd yàlla ci wépp tur wuñ ko mën a bàkkee ngir fàttaliku doon ay jaam ki taalibe yu suufe ci kawam loolu defoon nañ ko ngir waajal ko bisu Baye Mbàkke waaye bokk nañ tamit ci waajal ko ci yëgle ko ak tas ko xibaar bi ba ñëpp xam bisu Baye Mbàkke bi waaye fàttaliku lay doon ndax loo xam ne def ko ñeent fukki at ak juróom-ñeent loolu defe naa fàttali la waaye nit ñi moom xam nañu bis bi ñu fàttali ko ci xeeti support yi nga xam ne moom la ñu war a yëgle di fàttali muy télé ak rajo ak internet bi ak réseaux sociaux yi ba nit ñi xam bis bi macha allah moo tax it wuusi nañ ko ngir ànd ko ak jaboot gi ak taalibe yi ba ci mboole bi liñ ci bëgg lépp yàlla dogal na ko waaye ñu waajal ko ci wàllu bernde ndax ku wax woote màggal ku wax woo ay taalibe ku wax woote murit la ca jiitu mooy bernde macha allah commission bi waajaloon na bere yu yaatu yoo xam ne ci xeet yu bëree bëri macha allah ñi fi ñëw ci bés bi wax dëgg yàlla mbokki fayeen yi ak ceeneen yi caalit nañu maanaam teraanga yi bëri na doy na macha allah aw na mel na war a mel ñu sant yàlla ci loolu nga xam ne bisub mbégte la waaye bisub fàttaliku waaju baax la bisub koor la teral nit ñi loolu lu am solo la ba mel ne yàlla wàllu googu la ci ëpp ba nañ ko bëggee woon la ci ëpp sotti na di ñaan yàlla suñu borom gën a dolli xéwal yi gën a yaatal bëgg-bëgg yi ba lañ ci yéene def lépp ñu def ko nañ ko bëggee ci barke Cheikh Khadim waaye bokk na it ci wàllu finance ndax ñu ko waxee rek daayira bi ma jàmbaar lañu lool wax dëgg yàlla ñetti entité yi kenn ku nekk def nga sa kem kattan ba dajale fi xaalis bu takku jëme ko ci bis bi ngir yéene ak bëgg bisu Baye Mbàkke mel noo xam ne wax dëgg yàlla dina mel ni bisu bernde yi mel loolu daayira bi taxaw na ci wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu muy cellule Dakar bi sëñ Thierno Diakhaté jiite ko cellule Touba bi si Ibrahima Kane jiite ko cellule Ndiarème bi sëñ Mor Dem jiite ko man mii may seen dongan na di seen kanam di coordonné di saytu di taxawal di fàttali di yokk jéego yi ba nañ ko bëggee mën a am loolu ñu sant ci yàlla bu baax ci niñ ko doxalee ak mbokk yi di ko seen alal ak taalibe yi sut taalibe yi def nañ ci bés bi lu yaatu loo xam ne wax dëgg yàlla bett nañu bare bare seenu xër seenu bëgg rek moo ko waral kon ñi ngi sant mboolem koo xam ne ab taalibe nga mboolem koo xam ne ab soppe nga mboolem koo xam ne dëkkandoo nga te ànd ko yàlla suñu borom kattanal la ba la nga ci yéene ci bés bi yàlla def ko nga amee ko na nga ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim loolu bokkoon na ci keno yi nga xam ne ci bi ñu waajal bés bi waxtaan nañ ko nos ko ba bañ ci yeggee wax dëgg yàlla la ci ëpp amee nañ ko bëggee xañ na lu parfait amul ndax da ngay xalaat di yokk di xalaat ba keroog xañ na nga yegg fa nga ko bëggee waaye daal li ñu gis dund ko ci màggal gi xel dal na ci ñu ngi naan nag suñu borom dolli xéewal gi ak wér gi waaye sàmm sëñ Cheikh Mbacke Diouf mi nga xam ne mooy kilifa kër gi gën a sàmm bokk yi bañ gën a nosu ci gën buum muy buum su borom gi muy bennoo bëggante ngir yàlla ànd ngir yàlla ndax bokk gi yàlla moo ñu ko boole kon li nga xam ne moo ñu war rek mooy sàmm ko te loolu feeñ na bu baax ci màggalu ren gii feeñ na bu baax ci doxalin ni feeñ na bu baax ci taxawaay yi kon yàlla ko suñu borom gën a sàmm te dëgëral ko ba liñ ci bëgg daal lépp ñu am ko ci te ànd ko bokk taalibe yi ak sët yi ak ñëpp di sant suñu kilifa yu baax yi ndax kilifa yëpp ñëw nañ fi wax dëgg yàlla kilifa yëpp ñëw nañ fi tàmbalee sëñ Fallum sëñ Basiru bokk moom dëkk fii ak moom def moo ci njëkk a def ay xéewal ci bés bi yónnee ko fii ci ay teraanga yoo xam ne bàyyeekoo na ci moom jëm ci bés bi waxit lu am solo ci bés bi ndax nee na Baye Mbacke Diouf moom ñëpp ko bokk
nee nañu yoonu muru wépp fu ngeen fi demul seen wàll nga fa ndax sëñ Mbacke Diouf taxawee boobu la amoon loolu sëñ Fallou wax na ko di wax ju rafet joo xam ne noonu lay dundee ak noonu dara mosul xew ci kër gi te dugal ci loxoom ba dugal ci xalaatam wala alalam mosul am kon Mbacke ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom may ko wér guddal fanam dëgëral ko ba yéene jim am ci ëttub sëñ Bachirou ëttub Seexul Xadim yàlla kattanal ko di mbool sëñ Abdourahmane Mbackeem Serigne Cheikh sëñ Dan Mbacke rek la fi yebal boole ko ay teraanga ak mboolem ñëpp sëñ Moussa Abdou Doot ñëw na fi léegi sëñ Souleymane Gueye sëñ wax Cheikh Babou Gueye sëñ Moustapha Gueye moom sëñ Bassirou Gueye sëñ Magay Jama moom Cheikh Adama mboolem daal ñëpp kenn desul sëñ Cheikh Mbackeem sëñ Mbacke Sonalo kenn desul macha allah daayira it kenn desul kon daal loolu ak cant daal la ak cant gu rëy lañ ci am di am mbégte mu rëy bu baax ci bés bi di ñaan nag yàlla sëñ Touba jàppale ñu tàppe suñu xol boole ñu ba daal lépp luñ ci bëgg ci lu ko jëmee kanam ak lu boole bokk gi ak lu boole taalibe gi suñu borom dogal ko ñu taxawee ko ba lépp yéwén ci barke Cheikhul Khadim loolu daal su fekkente ne dégg naa la si Ismaïla Sarr waa si Ismaïla Sarr ndeysaan di sunu baay di sunu sëriñ di sa xaritu sañ tedd loolu jaxasoo lool ni ku baax ni ku yàlla baaxal ñëw na fi ñu bare daal xëy na su ma limee damay fàtte waaye ñu bare teew nañu fi daal ci bis bi ñu àndandoo ko ba lépp yéwén ñu ngi leen di sant daal bu baax di ñaan ci yàlla sëñ Touba yàlla may ñu wér ak gudd fan ba li yéene yëpp suñu borom kattanal ñu bañ defe ko dañ ko bëgg ci barke Cheikh Khadim loolu daal su fekkee sëñ Madiaw dégg naa sa laaj loolu daal bokk na ci li nga xam ne jàppoon naa ko te bëggoon koo wax ci bis bi bëggoon koo ràññale ba ñëpp xam ne kat ñii la ñu àndee ba suñu borom daal mën ñoo jàppale daayira bi nag daayira bu yaatu la ndax soppe moom am fu mu yem kon képp koo xam ne Baye Mbacke Diouf ab soppeem nga ginnaaw Serigne Touba saxaw ak taxaw gi mu taxawoon na Serigne bi ba mën a wax ci ginnaaw Serigne Touba lu yaatu lu wér yàlla na ko yàlla def loolu ay xéewal tur ko ci àdduna bi waaye nag tur ko ci soppe yi nga xam ne sopp nañ ko ngir Baye Mbacke diggante wu Serigne Touba kon mbokk yeeg xarit yi ngi fas yéene ànd ak yow ba liggéey boobu ñu mën ko wéyal ba lépp loo xam ne day gën a feeñal gëstu yooyu xam-xam boobu ak ginnaaw sëriñ bi li nga xam ne Baye Mbacke wax na ko ak moom ñu mën ko gën a yaatal ñu ngi ci liggéey boobu bu ñëpp gën a xam taxawaayam loolu daal bokk na ci li nga xam ne aw sas la woo xam ne war nañ ko amal ci barke Cheikhul Khadim kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. jërëjëf jëwrin sëñ Mbacke Diouf kàddu yi rafet na leer na wér na daanaka wax nga lépp rek ndax yow surtout maam Mbacke Diouf ga di xalifa sëñ Tedd Diouf kon gënoonoo xam sa maam gënuñu laa xam sa maam it laa bëgg a wax ni nga ko leerale loolu la liggéey bi xam nga ko comme ni ko wax sëñ Ibrahima Kane rek ndax yéen daanaka dañ leen tàggat ci liggéey boobu moo tax lii nga leeral lépp rek ñaan suñu borom rek ñëpp déggee ko noonu rek baax na jërë ngeen jëf. ñoo ngi dellusiwaat ci commission éducation et culture. Serigne Thierno Diakhaté di sët ci Mame Mbacke Diouf xam ne moo jur wéy juram jigéen soxna Ami Diouf moom ñoo yor culture ak sëñ Mor Dem mi nga xam ne moom mooy jëriñu Njaareem di la laaj si sëñ Thierno durant at daaw màggalu daaw ak ban exwaat ci màggalu ren liggéey bi ngeen liggéey ci wàllu wàcc alxuraan yi jàngu alxuraan mi ak xasida yi nga xam ne moom ngeen tànnoon ngir darajaale ko Mame Mbacke Diouf ak bépp mbokk jullitam ak mbokk njabootam gi nga xam ne ñoo ngi jiitu bal sax ñuy laaj maanaam liggéey boobu nan ngeen ko taxawee ba egsi fii tey. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Madiaw ñoo ngi sant bu baax a baax ginnaaw bi ñu santee suñu borom julli ci yonte bi alayhi salaatu wa salaam sant Soxna Ahmadul Xadim liggéey bi nag moom daa nekk dañ ko séddale woon ci ñaari pàcc benn bi ci jiitu mooy wàllu alquran ji. ñaareel bi mooy wàllu xaside yi alxuraan ji dañuy daa am lim boo xamante ni lim bi nga xam ne jàng nañ ko fi diggante màggal gii ñu weesu di màggalu 2022 ak màggalu 2023 bi lim bi nga xam ne moom lañ fi jàng ci alxuraan mi ngi toll ci 132 kaamil jàng nañ ko fi ci alxuraan 132 kaamil ndax ñaar yu boobu it dañ ko xaajale ñaari xaaj ndax 52 kaamil moom lañ jàng ci li jiitu bis bi nga xam ne semaine bu nekk dañuy jàng benn kaamil xam nga weeru day nekk 52 semaines muy 52 kaamil 80 mu bisu bi ñu waajal bis bi ci ñetti fan yi maanaam ñu jàngaat fi 80 kaamil boo ko boolee mu nekk 132
lu jëm ci wàllu xasida yi it am na ci xasida yoo xamante ni moom dañ koo jagleel at mi nga xamante ni daa am ñu ko sosoo di ko jàng biñ ci jiital mooy yàllaahu habli daa imal iman boobu jàng nañ ci 3744 ci lim bi ci topp mooy jaalibatul maraqib boobu jàng nañ ci 256 jaalibatul maraqib bi ci topp di muqaddamatul xidma moom it jàng nañ ci 382 muqaddamatul xidma xasida gi di muqaddamatul kubra moom tamit jàng nañ ci 256 te xasida ak nuuru daaree ni moom it jàng nañ ci 256 mafatihul bisri moom it jàng nañ ci 256 bismillahi ikfini moom it jàng nañ ci 430 taysiru hasir moom it jàng nañ ci 256 shakuru rafiu moom it jàng nañ ci 475 xasida gi di xasida ak sindi di moom it jàng nañ ci 364 sindi di xasida ak xisnul abrar moom tamit ñu jàng ci 364 xasida wa kaana xaqan ak allahu kun fa yakun ànd ak rabbi ma yasrah ak farih bi jaahil Mustafa moom it jàng nañ ci 738 xasida rabbi bi ma yasrah waaw moom lim nañ ko moom najeyte nii moom tamit moom day dellu ci lim boobu rek di 738 xasida toxfatul mutadarrihin moom lim biñ ci jàng mooy 654 xasida jaawartu moom it lim biñ ci jàng mooy 654 moom tamit xasida matlabul fawzayni moom lim biñ ci jàng mooy 369 xasida wala xadd karam na moom jàng nañ ci limu 70 yaa rabbi bi Mustafa muxtaarin mudar moom it jàng nañ ci limu 684 yooyu daal mooy lim yi nga xamante ni takk nañ ko jàng ko fii ci li jëm ci màggal gi xëy na sax am na yeneen yu ci dolli ko ci ay lim yoo xamante ni moom it mën nañ ko mottali rek boo jëlee xasida gu mel ne xasida allahu min kulli karimin moom juróom-ñett lañ ci jàng muy 28 ak limu salaatu al nabi bi ñuy wax sallallahu ala muhammadin boobu 240 ak xasida auzu billahi min kulli durrin boobu moom juróom lañ ci jàng lim yi daal mooy lim yi nga xamante ni jàng nañ ko fi ci ay lim ci maanaam ci màggal gi ak lu jiitu màggal gi sëñ Madiaw Sall. jërëjëf sëñ Thierno li ngi fi wax macha allah liggéey bi am na solo sell na te ñaan ñi nga xam ne moom lañ ko defal muy Mame Mbacke Diouf ak njabootam ak bépp bokkum taalibi rek bokkum jullit ñaan ñu egg ca ñoom te ñu taas seen barke yàlla yokk seen leer fa ñu ne ni ngeen ko daan defee at saa su ne rek ndax lii daal mooy solo si ndax bis lu mu rëy rëy rek yaakaar naa ne alxuraan ak xasida yi Sëñ Tuubaa yi yaakaar naa ne dara gënu ko ci di leen jaajëfal rek yéen waa culture ak éducation gis nañ seen liggéey rafet na lool sell na ñaan su borom ki ñu koy defal mu gis ko te suñu borom nangu suñu seen ñaan ci ñun liñ bëgg rek daal di ko defal baax na jërëjëf.